bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi noo ngi nuyoo ko ziyaar bu baax tey ñëw ak yéen ci xadiisu juróom-ñeenteel kon alxadiis at-taasi' an abdillahi ibn umar an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal afdalul muminin ki gën ci way gëm yàlla islaaman ak jullit man mooy ki nga xam ne salima mucc na al muslimuna jullit ña min lisaanihi ci aw làmmiñam wa yadihi akub loxom wa afdalul muminin ki gën ci ñi gëm yàlla imaanan ak ngëm ahsanuhum mooy ña ci gën a rafet xuluxan ci jikko wa afdalul muhajirin ki gën ci way gàddaay ñi man mooy ka nga xam ne hajara gàddaay na maanaam nga xam ne naxaa tere na allahu yàlla taala kawe na xan walis ko wa afdalul jihaad gën ji jihaad man mooy koo xam ne jahada jihaad naak nafsahu bakkanam fi daatillahi ci jëm yàlla ji azza wa jalla. abdullahi ibni omar moo nettali jële ca ku baax ke sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñi gëm yàlla ña ca gën a rafetle ak njullit gën jaamatle ak njullit mooy ñi nga xam ne seeni mbokki jullit mucc nañ ci lori seeni loxo mucc ci lori seeni làmmiñ maanaam jullit boo xam ne fexe na ba mbokki jullitam yëpp mucc ci lori làmmiñam du jëw kenn du xas kenn du ŋàññi kenn du lor kenn daal ci aw làmmiñam fexe na it ba mbokkum jullitam du loroo ci loxoom du dóor kenn du jalgati jëme ci kenn du sàcc kenn jullit bu mel noonu moo gën a rafetle ak njullit gën a matle ak njullit. su ko defee nag daa mel ne lor ci làmmiñ moo gën a yomb lor ci loxo ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon ca ndénkaan ba rek ne wal yaslamil muslimuna min ada alsinatikum kama salimu min ada aydikum ne na ngeen fexe ba jullit ñëpp mucc ci seen lori làmmiñ ni ñu mucc ci seen lori loxo xam nga doo fekk kenn rek daal koy dóor ba nangam waaye làmmiñ moom lor ci doomu aadama ci jaww baa ci xaste baa ŋàññe baa ràmbaaj daa yomb. ku baax kii ne ñi gëm yàlla ñi ci gën a matle ak ngëm gën jaa rafetle ak ngëm mooy ñi ci gën a rafet ay jikko. lislaam daa fonk jikko yu rafet lool ba boroom wax na ci lu bari ak nam ko tagge yonente bi wax ci lu bari dana ñëw sax ci hadis yi ñëw insha allah waaye daal mu ne moom ka gën a matle ak njullit rek gën a rafetle ak ngëm mooy ñi ci gën a rafet jikko. ku baax kii ne gàddaay yi gën ci gàddaay yi mooy wan ginnaaw rek la yàlla tere gàddaay la yàlla tere daal jëm ci la mu digle moo gën ci mboolem gàddaay yi. wa afdalul muhajirin man hajara ma naha allahu taala anhu mu ne nag jihaad ji gën it mooy fexe ba jihaad ak sa bakkan ci jëm yàlla ji maanaam nga seet rek la yàlla bëgg nga tëj fa sa bakkan bañ ko faa génne ba mukk jihaad jooju moo gën a màgg ci jihaad yi na ko suñ bi waxe woon rek ci téere yi at koy giñ ne wa huwa lahamriyal jihaadul akbar kama ata bihi anhumul xabar. kon ki gën a matle ak ngëm gën a rafetle ak ngëm mooy ki nga xam ne mbokki jullitam mucc nañ ci lori làmmiñam mucc ci lori loxoom gën a rafetle ak ngëm it gën koo matle mooy ña gën a rafet jikko. ña gàddaay la yàlla tere it gàddaay googu moo gën ci gàddaay yi fexe ba la yàlla tere nga wan ko ginnaaw. jihaad ji gën it mooy jihaad sa bakkan ci jëm yàlla ji seet la yàlla bëgg rek la mu gërëm nga teg fa sa bakkan tëj ko fa mu bañ faa génn te mukk